salaamaaleykum yéen ñuy suivre seen chaîne Anglais Center tey dañ leen indil vocabulaire wu football ak coupe du monde donc pour ñi nga xam ne ay passionné wu football lañ wala ñi nga xam ne dañuy wax ci wàllu média ci côté football bi dinañ ko soxla donc dañuy commencer ci football nouns ok ay noms yoo xam ni dafa relié wu ak football bi ci njëkk moom mooy whistle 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 donc whistle moom mooy sifflet whistle un sifflet bi ci topp moom mooy a football stadium donc stade bi ñuy footballee donc ci anglais noonu la tudd a football stadium donc bi ci topp moom mooy trophée bi nga xam dañ koy jox ki nga xam moom moo gagné coupe du monde bi donc ci anglais trophy lañ koy wax a trophy voilà ñu continuer donc terrain bi nga xam ni fi la joueur yi di taxaw di football donc terrain bi ci anglais ñu ngi koy wax football pitch a football pitch un terrain de foot donc ñu continuer ci football and people donc football ak nit ñi nga xam ni dañuy faral di intervenir ci wàllu football ñi nga xam dañuy bokk ci match bi wala ñuy participer ci match bi voilà bi ñuy njëkk a indi moom mooy the coach moom mooy entraîneur bi the coach donc c'est celui qui est chargé de former et d'organiser l'équipe bu ñu jëlee exemple Sénégal Aliou Cissé moom mooy coach bi donc bi ci topp moom mooy the captain moom mooy capitaine u équipe bi ok the captain donc capitaine il est chargé de diriger l'équipe donc moom mooy capitaine the captain donc bi ci topp moom mooy the goalkeeper donc c'est celui qui est chargé d'empêcher le ballon d'entrer dans le but moom mooy gardien de but the goalkeeper donc bu ñu continuer ki ci topp moom mooy a defender donc moom mooy défenseur a defender donc c'est celui qui essaie d'empêcher l'autre équipe de marquer des buts donc il est chargé de défendre quoi a defender moom mooy défenseur a midfielder moom mooy milieu de terrain donc il passe le ballon aux attaquants pour qu'ils puissent marquer mais parfois il défend aussi donc this is a midfielder. A striker moom mooy attaquant a striker donc les attaquants ils marquent des buts donc ñu jox leen exemple Sadio Mané you also have the referee moom mooy arbitre the referee donc il s'assure que les joueurs respectent les règles donc the referee en anglais li lañ leen indiloon tey ci seen vocabulaire ci wàllu football donc leçon bi yamul fii wàllu football gën na yaatu li bu fekkee daf leen intéressé ngeen bëgg ci am vocabulaire wala mën ci def seeni commentaire yu gën a yaatu boo leen ñu contacter rek incha allah dinañ leen ci defal leçon bu gën a yaatu donc ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha allah ci seen chaîne Anglais Center di leen ñaan ngeen di woy di partager vidéo yi di abonné wu ci chaîne bi voilà nga xam ni nit ñi dañ gën a mën a jot ci vidéo yi à très bientôt incha allah bye